bu ma nuyoo jullit yi maase fay ma ku nekk mbërëm naa waaji mbeng woy ma bu ma nuyoo jullit yi maase fay ma ku nekk mbërëm naa waaji mbeng woy ma siggi xool na jàkk mbër ma jarde xamle ma way ko ngir ne moo nu gindi jàmbaar ja Seyxunal Xadim laa sàkka mbaa xam gëréere wuñ ko fii ba Makka junniy bayit bu tegalee ay junne ma xeeb ko ngir diine ja yaa ko sonne yaa jox ma noore waa Bawal ak Saalum Jolof ba Waalo waa Kajoor ne maalum yaa tax nu jot ci xam-xamub lislaam yi sag jiitu raw nga ba bisub qiyaam yi sak fay ca lañ xame juma taaram ba jëfam ci diine nañ xamu ñaareel ba tey alxuraan foore yi nee ñu Bamba yaa jox ni leer gi tax defuñ ay gumba jàkka yi naa yombal nga julli mbooloo def nga ko fépp yow ngërëm nga sàlloo Makka ak Medine ñay xaj ci doomi réew mi say doom nga ñoo ca jiitu lii di ngir mi buñ ne ko jox Cheikh Ibra Fall tiitar ba gédee ngi sañ Mbàkke bu sa xam-xam ba sëñ Abdourahmane Lo ca ndaam alxuraan la mu ca jëf loo wax mu naa Bamba daan foofu nit defal ko xam-xam ak yar jëmmam cerno ca man te Bamba moo di tànnam ka tax sëriñ ma numbe mës la yandal ak Cheikh Issa Diagne ki lee di ponkal sëñ Daaru Njaay Asan mbirum batin ba Bamba ko jox des ak mbirum sañ-sañ ba sëñ Mor borom sa magi mag Cheikh Bamba di ab sangam te muy ku xam yonnen ba imam ca booba say ko xaafe Mbàkke gannaar lo xew fi Bamba moo ko fekke te Cheikh Massamba may loxom nday jooram jéemunu xam le fam tegoon ab sangam sëñ Mat Lamin Jóob dagana xam-xam ba fam raame raam fa war na gaay Bamba sëñ Muudu Faa Jama ku nekk xam na te waa këram la boot ne Bamba ñëw na daa moo di waaja Cheikh Massamba Diop Sam Mbàkke la daa wuyoo du woon kuy wax naam gëm sëriñam xëram gëmaam Cheikh Anta na Bamba def ko fay na doomi Anta jëfam amul kenn ku fay xàqam bis du ñuy fi tey ñëwoon amuñ fuñ koy gis loo wax mu mel ni géej nga tiim Cheikh Bamba laa féete woo kay jëwriñal yonneen ba loo wax mu mel ni géej nga tiim Cheikh Bamba laa féete woo kay jëwriñal yonneen ba